Abdoulaye Diop jërëjëf l'homme passe partout Yacine Pouy maa ngi lay nuyu Mame Dieye ak Fall sama waa ji maa ngi lay kontaane bu baax équipe bi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw laa doon nuyu noonu di nuyu ñiy déglu RFM 94.0 waaye di kontaan ci ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci suñu page Facebook RFM l'officiel di xaar Mamadou Mohamed Ndiaye mu yegg si waaye laata mu yegg si ma jox Baan salaamaaleykum. waaleykum salaam sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar ñëpp ñi nga xam ni ngi déglu rek Ndiaye ñëwagul ba léegi waaw di ziar ñëpp ñi nga xam ni ngi déglu. ak fuñ ci mënti nekk rek di leen ñaanal jàmm. waaw yal na yàlla def jàmm ci réew mi ñëpp am jàmm kër yi am jàmm néegi am jàmm mbedd yi am jàmm bërëb bu liggéeykaay am jàmm. fépp am jàmm waaw oto yeeg yëpp am jàmm tali yi am jàmm. yal na jàmm yàgg. Sénégal jàmm ñu yëpp. yal na yàlla yokk sutura si. yàlla muccal ñëpp. ku ni amin yàlla na la dal ku ni amin yàlla na la dal ñi mu fekk muy nelaw sax suñu yeewoo yàlla nañu yeewoo ak jàmm. ñaan gi ba si ñi nga xam dañoo tëdd nelaw. bu yeewoo suñu yeewoo. fekk ñu bàyyi leen seen ñaan. waaw seen ñaan noonu suñu yeewoo. jël ko ok waaw yàlla na jàmm ci nelaw yi sax nañ fa am jàmm ba yeewoo. yàlla na jàmm yàgg. amiin Ndiaye ñu ngi lay ziar. waaw. maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax Ababacar. ngeen def ak coono yi. sant bu baax maa ngi nuyu Ndoye Bane. waaw ñu ngi lay sama xel dafa dal. waaw léegi la relève assurée mën ngeen a demal seen bopp. waaw ñi ngeen def nii wane na mën ngeen a demal seen bopp. yow Bane yow kii Mamadou Mamadou Ndiaye. waaw yow day at mi 6 mois yi ngay ñëw yeneen 6 mois ñooy demal suñu bopp. ah kon baax na de loolu laa doon ñaan. ay ci noonu baax na. dégg nga mam yar say rakk ba ñu. ñan ñooy sa rak. kan. na ko yar say rakk ba ñu mën a demal seen bopp. Bane kii kan la non yow lay xel de. Bane fi ñu toll nii xalaas bi njëkk lu mu wax. wala Ndiaye rakam yéen lay waxal noonu. xalaas bi njëkk lu mu wax wala Ndiaye ñu dem ci partenaires yi xam naa ni Alpha moom mu ngi ci biir kër yi ak waa kër Serigne Touba Fall et frère. Alpha mi ngi ci réew mi yëpp lu ci sikk demal ca kala ko jaayoon mu defaraate la ko baa mu jox la beneen. ma lay wax ne la maa ngi la doon wax ñoo xamante ne ji boo ko bëggee am ci réew mi fa ngay dem démb xam nga am na ñu ma la wax ñu nekk Colobane. tey jii damay wax ñi nga xamante ne ji kon bëgg nañu ko am bu ñu demee Sandaga Touba comme rue Ngalandou Diouf wala 2KT rue Saprolé wala boog SNDC rond-point Petersen Touba Guy Mbind salle de vente wala GSM. Kandji Abdoulaye Kandji sama waaju baax Abdoulaye Carrefour électronique également mën nañ ko fa am mais également Djili Fall waa kër Khadim Rassoul rue Valmy la nekk. suba dinaa ñëw ci ñi nga xamante ne ji dañoo soxla téléphone Exfa te nekk ca diwaanu Touba. ana fan lañu ko mën a amee vite fait gamme la boo xamante ne ji établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñooñu ko indil muy gamme boo xamante ne ji ci nawet bi la nit ñi gën a xamee seen njëriñ ndax vite fait cuuraayu bant la boo xam ne aba boo ko taalee foo ko mën di taal ci salle ci néeg ci ëtt ci véranda day dàq yooyu ba pare bàyyi la fa xet gu neex. ñu ne déet na waaye ñu di teg ci benn pompe bi mooy dàq mbóot mooy dàq weñ di dàqale ay yoo ak benn crème boo xam ne dañu koy digal nit ñi ngir bu ñu ko jëndee bëgg a féexlu ci biti bu tàngee nañ ko diw seen yaram rek dem tëdd nelaw yoo du leen jege te bu ñu yeewoo dañu mel ni mosuñoo di laal benn crème ndax amul benn effet secondaire boo xam ne dina ko def ci yaramu ko koy diwoo loolu la waa vite fait indi ci kanam tuuti dinaa leen jox parce que numéro yi daa xaw a làqu di jënte ay gis nga na ma yëfee def waaw na wuti téléphone Exfa ndax xeeti téléphone yi ay noonu lañ lay indi waaw numéro bi daal mi ngi foofu waaw di gërëm bu baax a baax Modou Tine mais également Moustapha Fall waaw ne nekk ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère am na solo Moutine am na solo waaw ku bëgg a déglu xalaas bi rek defal www.rfm.sn wala nga dem suñu page Facebook RFM l'officiel. waaw fa lay xewee de. fa lay xewee. waaw Aba semaine passée génnoon nañ fi ñëw fi nii ci benn femme boo xam ne dafa feebaroon. woote fi nee na moom si liggéey ba wàcc rek ku mu dajal soo ko labatee mu nangu. ngeen ànd. soo ko gàddoo yóbbu këram mu nangu. loo ko def loo mu nangu te après day ñëw këram di ko rëcc di jooy. fu mu dem ñu ne ko. moom gis xam na ni li muy def tayu ko. xam na ni dafa am lu nekk ci moom ba yeneen it ba da koy xiir sax muy xulug yaayam da koy xiir sax souvent muy jéppi doom ji ba koy bëgg di jam. am na doom. waaw léegi nag bi ñu ko waxee bi ñu ko jàllalee fii dafa am ñu bare yu taxaw. ni nañ ko indi mu faj ko. waaye xam nga doo jékki-jékki di jël doomu jaam di ko yóbbu fenn ndaxte ndaw si nekkul ci région yi la dëkk te magum jëmm la. léegi bi ñu demee ba gis koo xam ni am nañ ci moom confiance. mu doy ñu ci lañ ko wax mu ñëw bi mu ñëwee
mu jëbali kër Passepartout jël ko yóbbu ko ceeg sama waajoo di baara jël ko yóbbu ko fa nga xam ne fa lañ am yaakaar. bañ ko fa yóbboo dégg ngeen démb élément bi ba ko waaji tiimee di ko faj ya mu doon wax am na yu bari yoo xam sax wax nañ ko mais dafa raglu. neewoon naa leen démb ba mu paree ba faju ba wér am na sax lu mu génne ci moom ba mu ñibbee am na lu génn ci moom loo xam ne naa ngi naan la toll nañu korpañ te ñuul kukk. xamul lan la. ndaw si ci boppam ba mu wéree. moom moo waxal boppam. nan déglu ko. maa fi jaaroon jamono yi wax leen sama soxla sama problème ngeen fajal ma ko yàlla def nag ngeen xaw ma oo ma boole ma benn sëriñ bi ne dina ma faj te yàlla tax faj na ma it te yàlla tax ndax maa ñëw paa bi faj ma dindi lu ne ci man yëguma dara it li mu doon dindi ci man yëpp yëguma ci dara bi affaire bi dañee ci man ba ma taxaw rab bi mu génnee ci man ba taxaw ci rido bi rawam bi mu ngi ko lëma si bopp ba mel ni mël fa mu ne ma sëggal ma wax la ma sëgg mu wax ma mu ne ma waxal sëriñ bi na la sotti ndox mi saafara bi ci sa tànk yi pour nga bañati dem di njaalo taalal sama tànk yi ni sëriñ bi sottil ma fii ndox mi mu di ko bomb ba ma xam ne sama tànk yi set na mu jóg ginnaaw loolu yëpp mais doogu dugg si ci kër gi bi ma demee ba jël mbeddu kër paa bi bëggatuma dara si affaire yi sama yaram bi yëpp dee ma jóge fa ñu yéeg ba ma demee ba ci tournaali escalier maa ngi daje kandaam bu mag foofu mu ngi sol lu weex parfum boo xamante ne kilifa bi daal dina yow ne di nga bàyyi ndaw si di nga xam ne li la fi indi moo ma fi indi tey da ngay bàyyi ndaw si mu wax loolu man maa ko dégg de man mii di wax ak yéen am sama problème maa ko dégg ma yéeg dugg ci buntu bi duggu nga ma toogal fi tàllal sa bopp paa bi commencé di wéy paa bi damaa teg loxo rek na eggu suuf teel ci suuf kon nga xam ne yàlla dina la jaarale ci loxo yu ne pour mu faj sa soxla sama feebar bi dama cee faju ba jeexal am na sëriñ bu nekkoon fii daaw rek nee na ma da ngay ñëw dinaa la faj mu ne ma dama lay faj ba mu wér mu ne ko ci naka mu ne ma si ay condition mu ne ko ci naka mu ne ma dañuy dem ci auberge mu jël malikaan bu ñuul boobu laay takk ci say bët ma sol préservatif ma sëy ak yow su ma sëy ak yow ma niru googu ci laay def yi ma ciy def mooy taxalee rab bi sa diggante yaag rab ki ma booleeg moom ma wax ko mu ne ma loolu du dëgg ma ne ko ñëwal waajaa nii si auberge bi gëmu ko man maa jël waaj yóbbu ko ci auberge ba sëriñ bi ne jëlal ko sambur ba ko foofu di ko indi ma jël na préservatif bi mu jox ma génn dem oo ki ma booleeg moom ma ne ko demal sambur nangam di nga fa fekk sëriñ bi mu dem tijji ni sëriñ bi looy def fii sëriñ bi ne ko man tamit lu may def fii lu ne la may dund lu ne di ma jaxaseeg sama yaay di ma jaxaseeg sama fan di ma dem di njaalaloo avant may départ ba ma demee liggéey moo xam ne pare naa pour dem ci escalier yi la ma pànd 4e appartement ba ci suuf su ma ñëwee ci escalier sax xam nga di nga kale mais duma kale damay rouler ba yegsi te ba ma yegsee war naa su ko rek jug taxaw mel ni dara mosuma ma ñibbisi te affaire bi li ma doon def ëppoon na àddina ëppoon na daf ma doon saagaloo daf ma doon njaalaloo am na sama doom bu jigéen boo xamante ni su ma ko xoolee rey sama bopp laay bëgg wala ma rey ko lépp dund naa ci am yu ma mënul la wax si rajo bi man sëriñ bi ma fajee ba pare sama wuccu njabar bi ma wuccu noonu lu mel noonu lu ko ëpp laa génnee sama kanam te génneel ko sama kanam sëyeekaay de sama sexe bi ci côté droit bi moom la xotti génnee ko fa mu ngand la ñuul kuk ma sëriñ bi defaree ba pare li fajee ba pare ba ma wàcc dem ci may sangu fi xàmb yi foofu laa ko génnee ñu ñuul kukk la ngand tol na ni kurfeñ moo génn te ci sama sexe droit bi la génn man daal dama sentir mu ne tëf mu jonkoon muy ñitti génn na àndut ak deret àndut ak dara waaye dafa ñuul kuk ba pare foofu def pax sonn ma yëguma dara sama yaram waaye gannaaw yàlla gis naa ci sama bopp wér naa maa ngi nii ba ma jógee ci paa bi ba tey yëgatuma dara lu nit sama yaram ak xalaat yu ñaaw yi mu doon xalaat loo ak may toog nii dem di saami góor ñi
dem di foo loolu yëpp xalaatatuma ko yëgatuma ko sama yaram maa ngi sant lépp ak biir li bu baax a baax a baax maa ngi sant groupe xalaas bu baax. macha allah yàlla na loolu sax. doy na waar. léegi moom wér na. wér na ba ñibbi na. daal fi mu nii ba démb ñu ngi jokkoo ak moom mais daal la mu doon yëgatu ko te da doon def heure bu liggéey ba wàcc ci yoon wi wala muy dem fenn fu mu jaar am ku ko jël yóbbu. léegi sëriñ bi moom waxu ko ana lan moo taxoon mu doonoon am neex a dëkkal. nee na daf ko nee na ñeneen ni raba ko duggoon de di ko def loolu. voilà est-ce que waaw rab bi tamit day jël jëmmu keneen. di ko def yooyu xam naa rab bu bëgg lu baax la. rab moom lu ne mën na ko. rab nga dajeeg rab bu léeg-léeg nga dajeeg rab bu mel ni Laay Jóob. dëgg la mu jël la yóbbu la. ay rab loolu moom soo dajeeg Laay Jóob rek xamal ni rab nga dajeel. voilà xam nga baax na comme macha allah dimbali nañ ko. wax génn ci loolu. day na war de. ñibbi na de mi ngi ci jàmm ak salaam. ñu koy ñaanal rek yàlla na sax. waaye dëkk bi ñi ay nañ ci bàyyi xel nag nañu bàyyi xel ci heure yi ñuy dox nañu bàyyi xel ci yi nga xam ni moom la ñuy sol. yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. parce que gis nga rab day bàyyi yoon moom day bañ a gis fu moom benn yoon rek moom gisee yoon rek fa lay jaar. waaw loolu jël yére yi di leen fanaanal ci biti di leen fa weer. surtout njiit laay yi. dëgg la raw yi danaa nong ci njiit laay rek nga ñëw sol rek mu dugg la. nañ dem baan xalaas bi nga ni kii lu mu wax. waaw lu xew. non dara xewul ni xalaas bi. man fii yaa fi xew waay. ban lu xalaas bi wax. Njaay. nga ne da ngay sol njiit laay. soo ko weeree fu ne mu fanaan fa. jinne ji mën na ni nongu ca njiit laay rek. nga sol ko rek mu dugg. waaw dëgg la góor muy jigéen mën na laa duggee nu ne nag moom ngay def lu ne waaw. parce que tey jii vidéo yi soo ko gisee nga xool bi ko waa ji ñaanal. parce que man damay bëgg ay preuve ñu wala ñu bëgg ay preuve yu leer bi ko waa ji ñaanal ni mu doon def moom ni mu doon def ba affaire bi génn ba mel ni ku am lu dafa mel ni lu am lu rocceeku ci moom mu jékki-jékki rek di yuux ba yàgg mu mel ni ku nelaw fa mu doon dóor. ak fa mu doon dóor man soo xoolee da nga naan kii di ko dugg fii la ne. nga xam ne kii di wax nii nekkul mu am fu muy dóor di ko dóor ba yàgg mu dóor ko daal di tëdd nelaw. fu muy dóor mu am fu muy dóor. non rajo leen ne. fu muy dóor daal foofu la doon dóor. vidéo yi nañ dem ci xalaas bi ci topp waaw nañ dem ci xalaas bi ci topp ko. parce que ay xale ngeen. nañ dem ci xalaas bi ci topp. Njaay xalaas bi topp ndax moo gën a garaaw Njaay. kii. mooy ñooñee ñëpp ragal rek du paa bii di wax nii dafa am doom ju góor utal ko tur jàngal ko ba xale bi am ay diplôme am génn nekk ñi nga xam ne tey ji rek ñoom soo demee ñoo lay tëj ci kasa bi ñoom man daal bëgg ma leen tudd soo leen mënee tudd nga tudd leen. ñaana de da ngay wax man kay su ma xamee. fa nga mën naa fa sa élément ci justice bi daal leen ne ñi gën a kawe. magistrat yi waaw man daal tudduma kenn waaye daal doom ji loolu la. magistrat la waaw doom ji loolu la. waaye daal dañoo dem doom ji nag ba mu takkee jabar 96 la woon ginnaaw yaayam woon ginnaaw baayam woon ginnaaw fameem comme tuddee taawam que ñëpp tout nekk kër jabar ji. papa ji nee na ma jour ba ma nekk waa mais yow jàngal naa la dugal la fi defal la lépp mais weeru dee sax ba nga laalanteeg man loxo. mu yónnee ko 50 000 mënu ko waa mais 50 000 nga may yónnee depuis ba nga 96 ba léegi xaw ma lan ba léegi nii mën ko da ngaa yor kër ma yor kër. loolu wax papa ji. waaw déglul papa ji. maa ko jur yar ko bi mu am 2 ans ba liggéey mu dugg école ma yar ko boole ko ak kin ma tudde ñoom ñaar ñoom laa boole ñu dugg lël ma yor ko ba ni mu amee entrée en sixième ba ni mu demee université en 96 lu mu soxla lu ne defal naa ko ñi mu doon àndal yépp xam na ni man yii defal naa ko parce que ordinateur portable dernier kii moom rek ci étudiants yi foofu moo ko amal am na ay waaw dëkk bi ma dëkk nii ay borom doon ànd ak ñoom di ñëw kër ga yépp am na ci ñoo xam ne moom ñeewul woon kenn daal. ba mu nekk étudiant waaw. moo ci gën nekk à l'aise ñoom dama nañ ba ne kii moom doon na wax étudiants yi leen man ñëwoo doomu patron yi parce que sama papa lu ma ko laaj dina mu defal ma ko ba ma jënd ko ordinateur 350 000
ordinateur portable moom moo ko amal ci yëpp y a des enseignants fii yoo xam ne dañu mujj ñi ko dàqani jàng fii lycée bu Mbàkke nii ñoom ñoo jamono cité noonu ñooñu nan noonu suñu boy bu ñu doon defal yow dañ ko doon defal ñoo koy raw mais ay c'est des enseignants volontaires enseignants lañ fi ñu ngi Mbàkke donc bu ma dee buñ ma ne ana diw man leen diw de man seqatuma ak moom dara depuis 2000. ak li nga daj ci moom lépp lan moo la métti ci moom ba tax nga ñëw ci rajo bi. takk li mu takk jabar ñooñu xaw ma lu ko def noonu mu féet ak ñoom c'était des enseignants bi nekk Géejawaay. waaw. foofu la féete léegi 2016 ba léegi daa jaar bi wala daf fi yónnee $1 daf fi yónnee ñaari dërëm du wax ak ndeyam du wax ak baayam du wax ak benn mbokk même si mu tuddee doom taaw ah. bu ko woo téléphone du ko wuy man bàyyi boo ko woo téléphone du ko wuy yaayam bu ko woo téléphone du ko wuy. kon daal li ma ci yàpp moom yéen de seen doom la da ngeen a daj ci moom lu ne mu won leen ginnaaw ndax jigéen. waaw su ma seetloo fu ne ne ah leneen ma jigéen moo ko def noob la ko jox dëgg ak yéen bu dëgg ak mbokk yëpp nag lu sax sal lu ne daal lu ko woo lu ne du la wuy. ñaanal lu jabar ki mu tuddee taam ak ki mu tuddee même kooku sërëf bi yow noonu sama doom bu jigéen bu mag bu ko du ko wuy. kon daal moom lépp lu jëm ci wàllu ñi mu bokkal ndey ak bàyyi ñëpp daal. du ndey du bàyyi du kenn du mbokk du kenn ku sant sall ku ne. léegi nag moom fan la féete kër goro ya la dem dëkk fa. kër goro ya la dem dëkk fa nangu la wutal jabar ji loo mënoo jël sa jabar yóbbu ko Tamba dafay liggéey ngay lekk ci ay restaurant am bàyyi sa jabar ci bu màggal jotee wala boo jëlee ko ay dem tëdd foofu ñu ne ñaanal jabar nekk Dakar doo fa jaar say mbokk foofu même kër gi mu nekk nu waxaam bi ma ko ne année bi mu amee bac. année bi mu amee bac man ko demal sama kër nijaay bi nekk waxam nga dëkk foofu gis nga keroog ba mu amee nekk université ba léegi keroog la ba mu dem ba am licence def kii yëpp ba def kii nu mu tuddati def centre de formation judiciaire nekk takk jabar man ko 2015 la takk jabar man ko yóbbu ko ba léegi ñooñu noonu ah bu leen woo ñoo ko doon jox paase di ko dundal bu leen woo du leen wuyu bu am na ko fa léegi kooku sax moo ko doon jox paas jaariju ko ba léegi sama rakk bi topp ci man di jigéen moom moo lijjanti certificat scolaire bi indi mbaaw en 96 pour mu defaat système 2 lijjanti carte beneen bulletin de naissance boo xam ne dañu rectifier sa date de naissance wàññi at yi pour mën a reprendre cycle primaire ah bi mu dee mu jógee Tamba joxe ko $1 te ñun man mi mu topp ci moom rey na ñaari nag joxe 700 kilos de riz $1 joxe wu ko moo ànd ak jabar ji ak rak magu jabar ji ñëw $1 joxe wu ko. yewul foofa de xaw ma de moog papa ji nag bi ñu raagee ba raag. mujj naa tàng bi ba mu ni ko dangaa yor kër ma yor kër ci la ko papa ji bàyyee mais papa ji dafa jàpp ni li doom ji di def nii tayu ko moo tax mu ciy woote ndimbal nii. pour que dañoo jàpp ni daal dañ koo jox nopp waa kër jabar jee ko def ba li muy def teyu ko parce que doom bàyyi bu la taxawoo noonu moom doo ko wane ginnaaw nii. mais te ñoo bañ a bàkkaar. loolu da non dañoo foog rek xëy na dañoo foog rek dañoo foog des na de xaw ma nag dañuy xaar bu subaam déet. xool leen rek waaye tamit nga njaay. des na de. lu góor sikk lu mu mel na leen bu sëyeeg soxna su baax da koy wëlbati pour muy demaat seen kër. wala seen biir famille. waaw. mais soxna du bàyyi jabar baaxee. waaw mais soxna du bàyyi borom këram. mu mel ni ku amul famille wala mel ni ku bokkul ci réew mi tamit loolu moom du ma wax noot du ma wax dañ koo liggéey wala dara mais soxna su baax day fexe relation ak borom këram ak waa këram mu nekk lu ritax. loolu mooy jigéen loolu de moo koy may jàmm. li koy firndeel mooy bu fekkente ne sax la tax waa ji wan leen ginnaaw jugewul ci famille soxna si. terewul seenub dere gi yàqu. maanaam li gën comme li nga wax nii bu gisee diggante xam ne lii rafetul. la ca war mooy mu rafetal ko def ci lépp lu mu mën waaye xam nga aussi tamit àdduna looy def dafa am foo yam de. ku la wax jéemu ko ku la wax la ca am dëgg waa bi di wax na ko. ñu baal ma de mais képp koo xamante ne ji am nga doom. comme ni ko paa bi waxee nga jaar ak moom fa nga war a jaar def ci moom li nga war a def mu xëy moom deful la mu war a def toogal ba koog yàlla dina ci def la war. beneen man li may wax mooy. dëgg la bépp góor bu fi won sa ginnaaw sa ndey. wan ko ginnaaw sa baay wan ginnaaw sa famille. ndax jigéen. bés dina ñëw nga dee. beneen góor toog sa place. nit loo yor loo am sa bàyyi ko moom
yow ak sa baay yow sa alal yëpp seen baay leen moom donc nit. su fekk fonk mbokkam. waaw day fonk mbokkam fonk ndeyam fonk baayam parce que tey jii suñu woon këndang dee ca kër goro yooye ndeyam ak baayam la ñuy woo de ñu jébbal ko suñu borom ndaw sa toog quelque temps am beneen jëkkër. xamul Serigne Touba wax. lu mu wax. fonk leen mbokk bu leen ko mbokk mi jaral it na leen ko mbokk gi jaral. waaw su leen ko mbokk mi. jaralul ne leen ko mbokk gi mbokk gi jaral. waaw dëggal moo lool. Ndiaye li kiy wax ànd nga ak moom. waaw nee na bu subaa sa meilleur ami mën naa nekk sa ennemi pire. waaw. nee na bu subaa maanaam sa ki ngay sëyal nii tey jii mën naa gis keneen ànd ak moom dem wala mu gis leneen dem. waaw mais utile xaalis boo yor ndax million bi nekk sa poche yaa ko moom lu la neex loolu nga ci def ànd nga ak moom. waaw. kon nañ dem allo présidence kon. waaw. président de la République président ci côté Robert Colobane ak Sandaga rue Jean Jaurès rue Félix Faure rue Victor Hugo rue président de la République ci palais de la République muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau capitale du Sénégal construit en 1902 oui sama nekkal waxoon na yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñamaat nu xaarandi ba xam kii woote bëgg jot président de la République kooku kan la war doon ak fan lay woote salaamaaleykum. Allô, oui, bonjour. Oui, bonjour. Ça va, c'est Abdou Mbaye, l'ancien premier ministre. C'est gan. Abdoul Mbaye. waaw. Ça va, na nga def. Abdou Mbaye lan nga ni. Abdoul Mbaye, l'ancien premier ministre. waaw neel Abdou Mbaye rek ancien moom amatul ay ancien premier ministre. Non, xew neel Abdou Mbaye. déglu ma écoutez déglu ma xew-xewi ayut ñàkk xew moo ay. neel Abdou Mbaye critiqueur yow critiqueur rek nga fi nekk. non loolu sa yoon nekku ci. voilà Abdou. non da ngay yem ci kuddu ñu roof la ci gayit voilà. Abdou. écoutez. non maa lay laaj lan moo waral sa woote lan la. voilà boo ma dégluwul doo xam lan moo tax may woote. je suis vraiment en colère contre le président contre le gouvernement Macky Sall. loolu le gouvernement ne se rend même pas compte yow que tu es en colère yow. ah bon. ah oui bien sûr. voilà man j'ai pas de compte à te rendre li ma am mooy wax ak président su fekkee mu ngi fi nga jox ma ko parce que yow xamoo sa bopp. président dafa jàpp il est occupé. xanaa moom il est toujours occupé. parce que daf may daw parce que liggéey réew mi ko ñor. non daf may daw. yow lu mu lay dawee. il a toujours peur de waxtaan ak man. lu mu lay dawee yow xam nga koo war a waxtaanal. kan. Bokar Samba Dièye ca ceeb ba. loolu sa yoon nekku ci mais écoutez il faut arrêter toujours di ma wax ay waxi Bokar Samba Dièye loolu man je l'ai aidé à être milliardaire. voilà non déglu écoutez moom mauvaise gestion la def ci alalam. ba mu daanu mais papa man toujours ngeen may wax ay Bokar Samba Dièye li ma am lu ma wax daal mooy que Macky il a mis la charrue avant le bœuf. Comme? La charrue avant le bœuf. Tekkil ma ko. yow tu as mis le bœuf avant le chariot. bien sûr. wala tu as mis l'âne après le chariot. non il a mis la charrue. parce que waxal li la tax a woote sinon ma coupé la. voilà non li tax may woote voilà moom laa lay wax il a mis la charrue avant le bœuf. parce que li tax ma ne il a mis la charrue avant le bœuf mbënn mi dafa taxawoon ci population Sénégal ne leen carrément dinañ def ay canalisation avant muy taw mais taluñu ko parce que dañuy jël ci alal bi di noos voilà di pétrole ñu jël jaay def seen poste. jiko ñu jël jaay def seen poste ba ci géej yëpp lépp duñ ko bàyyi dañuy jaay def ci seen biir poste. Voilà. Mais ce que j'ai à vous dire, nous sommes tous en colère contre lui. Na leer mën mi ñoom li ko gën a indi ci lañ bokk ñoo ko tey écoutez noonu la demee allo. maa ngi lay déglu de yow laay déglu. allo Makalla seen téléphone sax baaxul parce que ancien téléphone dafa nekkoon da ngeen ko débranché dem jaay ko def ci seen biir poche. mani. ay téléphone yu année 60 ngeen fa teg. mani déglu ma. waaye. déglu ma yow waxal rek looy wax. li may wax nga wax ko. li may wax mooy que bu moytuwul population bi dinañ jóg dal ci kawam c'est na ngeen ko waajal nag ban population. parce que Abdou Mbaye. oui. Abdou amoo la wuy ma votre correspondant de peut-être pour le moment. amu leen éthique amu leen no jàngu leen dara xamu leen dara merci. ok voilà yaa xam